asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ba léegi ñoo ngi dem ci alwasaaya al ashr fi surati nisa nga xam ne moom lañ mën a wax ne mi ngi mel ni les 10 commandements di Dieu yoo xam ne mi ngi ci suratu nisa. ñi ngi toll woon ci ñeenteelu ndigal ba nga xam ne yàlla digal na ko doom aadama ci lu mu war a def mbaa mooy lu mu war a bàyyi. jëf ndigal la, bàyyi tere yi ndigal la. ñi ngi demoon nag ci silatu rahim, jokk ak bokk. ñi ngi mujjoon ne leen jokk ak bokk la muy jariñ waxoon nañ leen ko. léegi nag waxaat nañ leen dog ak mbokk lan lay wàññi fii ci àddina. newoon nañu leen dog ak mbokk dana waral taajilul fana, dina waral taajilul uquba, dina waral xululu niqam, dina waral adamu nusuli rahma, dina waral manu istijabati du'a, dina waral itam nuqsaanul umri. yooyu mooy yi ñu jàngoon keroog ci loo xam ne dogu mbokk daf koy indi. dogu mbokk dana tax sab dundu gaaw a jeex nga dee. dogu mbokk dina tax yàlla gaawe sak mbugal. dogu mbokk dina waral ay natt yu dul jeex yu dal ci sa kaw. dogu mbokk dina tax yàlla du wàcce ci yow yërmande. dogu mbokk dina tax boo ñaanee yàlla du nangu. dogu mbokk dina tax la nga naroon a dund ci ay at yàlla wàññi ko. loolu moo di tolof yi nga xam ne dogu mbokk dana ko indi fii ci àddina. léegi nag ma dem ak yow ci dogu mbokk lan lay indi ca àllaaxira. dogu mbokk bokk na ci li muy indi ci àllaaxira ngay jéggi siraat faf tàbbi ca biir safara. Yonent bi nee na xaafata siraati yowmal xiyaamati arruxumu wal amaana fa isa marra al wasulu lirrahimi al muadda lil amaana nafasa ila al jannati wa isa marra al qaa'inu lil amaanati al xatuu lirrahimi nag moom lam yanfa'u ma'ahuma amalun wa takaffa'a bihi siraat fi naar. Yonent bi nee na bu ngeen dee yéeg siraat war ko jéggi ngir duggi aljanna day am ñaari miir yu ko séq. bii miir mi ngi tudd ak mbokk, bee miir mi ngi tudd kóllëre. yoon wi li muy sew sew ak li muy xat-xat dafa am ñaari mberu, ñaari baaraas yoo xam ne ñooy dox sa diggante ak tàbbi ci safara. boo jayti jëm di joor ak mbokk taxaw ne àddit jàppalin ci bu mu daana ma jokk. soo jayti jëm càmmoñ kóllëre taxaw ne àddit doo mën a daanu ko ndax daa nga ma sàmm. bu fekkee da nga daan dogu mbokk nag bu la siraat mbosee miir boobu féete ak dogu mbokk moom day def ay përëx wérëx nga patax lu dugg daanu safara. bu fekkente ni itam da nga daan bañ a matal kóllëre wet ga féeteeg matal kóllëre day def ay porox ndollu. bu la siraat mbasee nga jayti boo jengaloo da ngay wéy biir safara ndax wet googa amulu sàkket. kon ñaar ñi lay kecc ba dugal la aljana ci kaw siraat mooy ak mbokk ak kóllëre. beneen bi ci des
dogu mbokk dina waral yàlla araamal ci yow dugg aljanna. yonent bi nee na salaasatun laa yadxuluuna aljanna mudminu xamrin wa muminu sirin wa xaati u rahimin. ñett ñii duñu dugg aljanna: kuy def li soppim xel, moo xam naanum sàngara ak toxum yàmba ak drogue yeeg yi yooyu daal, liy soppim xel di ko muur daal, nit ku sax ci loolu ba dee du dugg aljanna. kazalika ku gëm ak njibar, diwoo ma fas, diwoo ma sëf, diwoo ma def ay njugur, diwoo ma, ku gëm ak njibar ba dee aale ko du dugg aljanna. kuy dogu mbokk ba dee waale ko itam du dugg aljanna. lii dogu mbokk dana ko andi ci doomu aadama. jokk ak mbokk nag amul frontière. jokk ak mbokk amul frontière. wala in jaadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufan. kon jokk ak mbokk amul frontière, donte mbokk mi ab yëfar la sax, jokk gi amul frontière. jokk ak mbokk amul frontière. man Sénégal laa dëkk, sama doomu bàyyi nga dëkk Gambien la, man Sénégal laa, sama fu man sama nokk ci moom, loolu amul. jokk ak mbokk amul frontière. man ab tijaan la, waaw, sama mbokk mi am murid la, man ginnaaw du ma murid, man ak moom siquñ dara. jokk ak mbokk amul frontière. maa di ngeen li ma wax, jokk ak mbokk amul frontière. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne usi ashaida min ummati wal ghaiba minhum wa man fi aslaabi rijal wa arhami nisa ila yawmil qiyamati an yasila rahima wa in kaana minhu ala masiri sanatin fa inna zalika min ad-din. yonent bi nee na maa ngi dénk képp koo xam ne yaa ngi teew wala ne koo fi te nga bokk ci sama xeet, ba ca ña ca seen ndiggi bàyyi ak ña ca seen njurukaay yi ndey juraguñu leen sax, boole naa leen ci. te nag dénkaane bi dafa continuer ba yawmal xiyaam. ñu ne ko ay yonent bi looy dénkaane noonu? mu ne li may digg dénkaane mooy nañu jokk seenu mbokk. su fekkonte ni sax sa mbokk daa nekk foo xam ne boo fay dem da ngay dox at door faa egg, itam nanga ko jokk. léegi nag yóbbu na ndax WhatsApp yeeg internet yeeg lépp a ngi ne gaañ. ba léegi jokk ak mbokk dem na ba egg ci koo xam ne sax nekkul ci ak njub, maam nekkul ci diine islaam, mayu la nga dog ko. yonent bi daa wax ne nit yetti àqam yi mënu ko koo xañ yépp, déedéet. bu dee jullit di nga ko jokk ngir jullit gi, bu dee sa mbokk nga jokk ko ngir mbokk gi, bu dee sa dëkkandoo nga jokk ko ngir dëkkandoo gi. nit mën naa ñàkk a doon jullit te doon sa mbokk, nga jokk bokk ga ngir bokk ga leen boole. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne nit ki na nga jokk sa mbokk, moo xam mi ngi ci sa diine moo xam nekkul ci sa diine, bul ko seet, waaye na nga jokk mbokk ga ngir la ngeen bokk. ba léegi jokk mbokk du caagee nag nga ne kii dafa may jokk ma di ko jokk dañuy fayante, dafa may lebal ma koy fay, wala dama koy lebal ma di ma fay, bu ma fay lut ma ko lebalati, déedéet. jokk ak mbokk dañ la ko sant ci mbokk mu la jokk ak mu la dog. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ku ñëw ci moom ne ko dama am samay mbokk
ma leen di dimbale duñ ma dimbale, ma leen di jokkoo ñu di ma doj, bëgg a continuer wax unité bi fi tasi mu noppi mu ne ko bu dee noonu la demee continuer ci. yaa leen di ilif ba faaw, yaa leen di tiim. kon ku la waroon a jokk te dog la sañoo koo fay dog ga. yonent bi nee na sil man qataaka waxsin ila man asaa ilayka te laa taxul man xaanak. islaam dafa wax ne yonent bi nee na boo amee mbokk mu la dog na nga ko jokk, soo amee mbokk muy ñaawal ci yow na nga def lu rafet ci moom. bu la nit waree bu ko wor. am na it fu mu waxee ne laa taxta rahimaka wa in qata'atka, bul dog sa mbokk sa diggante ak nit doonte nit ka dog na mbokk ga sa diggante ak moom it bul dog sa mbokk sa diggante ak nit. asabadu yas abu jufa an maa yen fa unaas yam ko si fil ardi. waaw mbaa leer na. boo dee jokk sa mbokk te mbokk du la jokk di nga mës a taxaw tiim ko ci bàmmeelam nga ñaanal ko xul walaawu fekk yaa ngi dund. kon amul benn jéego boo xam ne nit a nga koy dox yàlla bëgg ko ni mu bëggee ñaari jéego yii. jéego bu njëkk bi mooy ñu nekk ci jiyaar mu am porox ndoll fu ñu bëgg a nii doole nga taxaw fa, wala ñu nekk ci jàkka mu am ràng-ràngee nga dem dugg fa. jéego boobu bu yàlla bëgg la. jéego ba ca topp mooy dox ngir jokki ak bokk. loolu tamit amut benn jéego bu yàlla gënal bëgg ci ñaari jéego yooyu noonu. léegi nag jokk ak bokk li tax du wàcc nit mooy danga koo man ba ci romb ko nuyu ko, danga koo man ba ci jox ko kaasab ataaya mu naan, danga koo man ba gis ay lor yu jëm si ci moom nga fangu ko. loolu mooy tombam ñeenteel bi ci wasaayil ashri yi nga xam ne moo nekk ci suratu Nisaa. léegi nag ñu dem ci tombab juróomeel bi. tombab juróomeel bi mooy al ihsaanu ilal yatim. ab julit dafa war di def lu baax di def lu rafet ci jirim yi. ba mu ne wa'budu llaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan wa bisul qurba mooy mbokk ga, wal yataama la ca teg te mooy miskin ya, mooy jirim ya, teg ci wal masakin wa jaari sil qurba wal jaari al junubi wa saabil janbi ibn sabil wa ma malakat aymaanukum moo mujj. léegi kon tey juróomeelu tomb bi moo di al ihsaanu ilal yatim. yatim nag mooy gone gu baay ba dee te masooragul ba man boppam donte day jàngay dund. bokk na ci dénkaan yi nga xam ne yàlla dénk na ko doom aadama muy def lu rafet ci jirim yi. te jirim mooy koo xam ne baay ba dee na te eggagul ci masuur ba man boppam, xel ma matagul kàttan ga it kazalika naka noonu. alxuraan nag wax na lu bëree bari ci dénkaane julit ñi taxaw ci rafetal jëme ci jirim. hadis wax na lu bëree bari dénkaane ci ñuy rafetal jëm ci jirim te bañ di ñaawal jëmee ci moom. masuliyatu naa nag tujaal ay taam, maanaam responsabilité bi nga xam ne yàlla daf ñu ko jox mu jëm ci jirim yi. tomb ba ca jëkk mooy adamu xaril yatimi, amal yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. kon ab jirim deesu ko not,
ab jirim dañ koy sukkundi di ko jàppale waaye nag dañuy tere nga di ko not ndax not ab jirim dana tax sax mu nekk ab délinquant nekk ab criminel ndax jirim bu bàyyi ba deewee kenn jàppale ko kenn dimbalewu ko yemuñu ca la bàyyi ba jote na bàyyi ñu këram tikkoo ko israafan wa bi daaran fekk màggagul su màggee du fekk dara te xam ne bàyyam ba woon na dara day noonu ña ko def ak képp moom la muy gis rek mooy damaa ni woon doole ñuy nangu sama alal am naa doole ku ma dajal nangu alalam ñi di ko tëj ci kasi yu ko tijji nag te ca ngoneem lañ ko lebal lu mu bëgg a fayeeku te xamut ne mag bu jiwu yooyee ak yoon day dal ci kawam loolu moo tax yàlla ne fa amal yatima fala taqhar nag raaxibul asfaani nee na moo di alxalabatu wa taslilu ma an di ko not ak di ko toroxal loolu dañ koy tere yonent bi sax nee na yowmal xiyaam képp koo xam ne kii dangaa not ab jirim wala nga not ko amoon kóllëre ak moom ci diine mooy mu aid mooy ku doonu tëb jullit te siñente ak jullit ñi pacte nga war ko ba jëfe ci moom sab sañ-sañ nee na yowmal xiyaam ca gannaaw laa koy làq man maa jàkkaarloo yow ñu lay woote yonent bi kat xam ngeen ni ku mu layal doo yey nee na ana xasimu yowmal xiyaama ana xasimun yowmal xiyaamati anil yatimi wal muaidi wa man oxaasimu u nag axsimu u te wa man xasama ur rasul daxala naar maa ci teg nag wa man xasama ur rasul daxala naar moom boolewu ko ca yonent bi nee na yowmal xiyaam képp ku nat ab jirim wala ngay war ko amal kóllëre maa koy làq ci sama ginnaaw daal di lay ak moom ba léegi imam ali ibn abi talib nee na zulmul yataama wal ayaama yansilu niqam wa yaslubu niam si ali ibn abi talib nee na tooñ jirim bu góor mbaa bu jigéen nee na day waral day wàcce mbugal ak yàlla te it day fëkk xiiwal maanaam ku fuñ koy defee mbugal daf fay wàcc xiiwal dëddu fa léegi nag ñu dem ci tombab ñaareel ci li nga xam ne not ab jirim dina ko provoqué ak wattuloo gi nga xam ne moom la ñu yàlla wattuloo jirim ci bañ koo not bañ koo tooñ yàlla nee na wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsan ata yabluga ashuddahu te ku ne xam na ne wala taqrabu ci boppam moo gën a wér ci ak tere xam nga bu la nit nee bul laal mën nga koo tiim di xool waaye bul ko jegee moom boo ko deful doo ko laal wala taqrabu bu leen jegeñ maalal yatimi alal jirim illa billati ahsan lu dul jege ga gën a rafet ci jege wiin te mooy sàmm ko ba mu bañ a ruur yaxanal ko ba muy màgg mu di ca mën a jëriñu ba mu màgg fekk fa capital bu mu continuer mooy iya ahsan ba léegi yàlla nee na inna alladina yakuluna amwaalal yataama zulman ndax akalul maalal yatim rek bu ko yàlla waxoon yem ci ne innama yakuluna fi butunihim naaran kon ku lekk alal jirim da ngay lekk safara waaye lekk ko ci zulman la waaye su fekkente ni da nga caa nekk ci liggéey di ko yaxanal di ko ca yaxantul ngir ëllëg mu fekk ko fa nga xam ne daa mel ni moom mënut a liggéeyal boppam waaye dafa laa embauché ngir di ko liggéeyal la tolloog ak da nga cay jël ci liggéey ba te di ko génne ca bénéfice ba di ca faj sa soxla muy faj soxlaam te alal ja di yokku te bañ a wàññi ko ba mu nekk mag loola dara nekku ca moo tax mu ne inna alladina yaakuluuna amwaalal yataama zulman ñi nga xam ne dañuy lekk alal jirim ci ak tooñ innama yaakuluuna fi butunihim naaran la ñuy lekk ci seen biir ya safara la wa sa yaslawna sa'iran te ëllëgit sawaraw sha'ir lañ leen di jaamoo Yonent bi saasam nee na
yub'asu naasu anil quburihim yub'asu naasun min an quburihim yawmal qiyamati ta'ajjaju afwaahum naaran ta'ajjaja afwaahum naaran fa qila lahu ya rasulallahi man haa'ulaa'i qaala inna alladhina ya'kuluna amwaalal yataama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naaran wa sayaslawna sa'ira. Yonent bi nee na bu yowmal xiyaamee da ngay gis nit ñoo xam ne dañoo dekki seen gémmiñ yi di sànni safara mel ni ay solom, mel ni ay salimo di sànni safara wa di jóge ci seen biir ñi di ko buusu. bi loolu amee nag am ñu ko ne waaw Yonent bi loolu lu ko waral mu ne xanaa jàngaloon ni innal lazina ya'kuluna amwaalal yataama zulman, képp kuy lekk alal jirim ci ak tooñ bu dekkee yowmal xiyaam safara wa day jollee ca biir ba di sël-sël yi di génn ci gémmiñ ga te layowagul. ba léegi kabaa'irul aasina yi aklu maalil yatim ci la bokk zulman, lekk alal jirim ci ak tooñ ci bakkaar yi mag yi la bokk. ba léegi boo demee ci alquran da ngay gis ne alquran tegtale na loo xam ne war na jullit bu nekk, te mooy nit ku baax ku fi jógee bàyyi ak njaboot nga sàmmal ko njabootam ga, sàmm seen alal, sàmm seen jikkoog seen xam-xam ak seen bi yar ba ñu màgg. ndeysaan allah akbar. xam nga gone gu fi bàyyam jógee nekkoon nit ku baax nga sàggane ko ba mu def aw toj pénc woo xam ne ku dégg loxo dem gémmiñ, yow ci sa càggante la ak sa ñàkk def la war, waaye bu bàyyi ba doon dund loolu mën naa ñàkk. bari waa na ku bàyyam yaroon mu jàngal Alxuraan ba tari ko, mu tegoon ko ci yoonu mbax bàyyi ba gaaw a dee mu des fa, ñu mujj di ko déggal ci ëmbal na doom bi jàmm rek def na lii def na laa dugg na fi génn na fii, te càgganteeg ñawutu bàyyi ba rek la ak dëgër boppam ak ñàkk kilifa ak ndeyam ak ay nijaayam. waaye buñ xamoon la leen war te jaar ca bàyyi ñooña ña leen war a yilif leen yar leen, mën nañoo bañ a dugg ci loola. te loolu alxuraan yeete na ci fu bari. da ngay xool ba Moussa ànd ak Xudar te bañ ñaanee ca dëkk ba ndox ak lekk ñu tere leen, ñu toog ca ker ga ñu ne leen fii jëmbatu leen ko woon, bala ngeen fee toog da ngeen di fay. ñii génn buntu dëkk ba gis fa miir bu jeng, ndeysaan Moussa ne ko nañ ko tabax, Xudar bañ defu ko ndax moom ñii lébaluñ ko lu jar muy leen di tabaxal miir bu daanu. ba Moussa di leeral Firawna ba ko ba maanaam ba Xudar di leeralal Moussa, waaw ba Xudar di leeralal Moussa tabaxab miir booba gannaaw ba mu ko tabaxee ba noppi da ko ne wa amal jidaaru fa kaana li xulaamayni yatimayni fi lmadinati wa kaana ta'tuhu kansun lawma wa kaana abuhuma saalihan fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kansahuma rahmatan min rabbika wa ma fa'altuhu an amri. Xudar ba muy leeral Moussa ba yegg ci miir bi daf ko ne miir bii nag ñaari jirim yu nekk ci dëkk bi seen kër la. seen baay dafa gasoon fondement bi nëbb fi am ab denc ci ak keesu përëm, te daa bëggoon suñu màggee ba mu daanu buñ ko gasee gis ko, waaye nag waltan mi dikk na jengal miir bi te suñ ko bàyyee mu daanu, te kon waa dëkk bi daañu jiima tabaxal leen miir bi, te kon buñ gisee kees gi mën naa am ñu sàkk ci pexe. léegi nag sa borom ne mën naa ko tabax man ba mel na meloon, xëy na balaa màggataat bay war a daanu fekk ñu dooni mag, bu daanoo buñ koy tabax gis seen dencam baay ba mu leen dencal. xoolal foofu ala inna awliya allah laa xawfun alayhim ca fa ñu jum wala hum yaxzanuun ci fi ñuy bàyyi ginnaaw. foofu Xudar moom la doon tekki. waa ju baax la woon ju nekk ci dëkk ba faatu bàyyi fay doom, fabab denc ko ci keesu përëm gi nga xam ne du xomaak, gas miir teg ca kees ga tabax ca kaw miir ba. kon loolu li muy jàngale mooy
bu nit génnee àddina bàyyi ay jirim bàyyi kans boobu muy di denc na nga ko denc ba ñu màgg nga jox leen ko. masoon naa leen fee wax ne boo amee sëriñ mu génn àddina bàyyi ay gone na takk ndigg na nga takk sa ndigg mu jaral fa bi yet du ngeen fi bonente seen bàyyi baaxoon. loolu ngay def dug mooy ak jaamu yàlla la ndax da ngaa wutu sa sëriñ ci lu ko waroon te yàlla jële ko fi nekkatu fa, muy nag kansu ci jikko ya, muy kansu ca xam-xam ba, muy kansu ci ragal yàlla ga, muy kansu ca alal ja. lu ci nekk rek bu nit ku baax bàyyee gannaaw ay doom ñamu nekkaloon daan def ci ñoom lu baax war nañoo taxaw yëpp ba yëpp sotti. kon yaara ngi yoo xam ne ba yent ci ay tomb yoo xam ne waxi Xudar jooju mu wax Musaa da koy feeñal. bu njëkk bi mooy al inaayatul ilaahiyatul xaasa bi amwaali aytaami saalihiin. nit ku baax ku fi jógee bàyyi ay doom bàyyi alal, yàlla dafa am intention ci sàmm alal jooju ak sàmmlu ko. ba tax na nit ku baax ku fi jógee bàyyi ay jirim bàyyi alal, soo bëggee daal ne fàllit ni nga matta ñu yaasal jëlaal yóbbu Tuubaa rek nanga ca jim dara. yàlla du ko nangu ndax danaan kii laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. kon bu fi jógee bàyyi fii jirim ku jim ci ñoom lu dul ak njub ma daal di koy sàkk ma daal di lay sàkkal pexe ci saase. benn ngi noonu. beneen bi ci des inna laa taala huwa allasi ya'muru bi ibsi amwaalil yataama. yàlla day digal nit ñi ñu sàmm alali jirim. li la koy xamal mooy Xudar dem ne Musaa wa maa fa'altu an amri, defuma ko ci sama digalal bopp waaye yàlla moo ma ko digal. ba léegi ñetteel ba mooy yanbaxi adamu axsil ujrati muqaabilal ifaasi ala amwaalil yataama. nit ki su nit deewee bàyyi la ak ay jirim te nga am leneen loo yaakaar te man caa dund mu di sab liggéey nanga ca nekk te nga sàmmal leen seen alal te càmm nga bu ci ut ak pay. ndax Xudar kat ba muy tabax ba gone ya xamuñu woon ne ab denc nga ca biir, dañoo gisoon rek ne góor gi daañoo dañu tabaxal te it ba mu eggalee fayeku leen dara, dafa dem yoonam. kon aaral jirim alalam ba mu màgg su fekkee mën nga ko te doo ca fayeku doo ca lekk dara, ndegam am nga leneen loo jàpp moo gën. soo amul dara nag loo jàpp te boo ko bàyyee mu ruur te boo ko sàmmee doo liggéey li sa bopp, na nga ko sàmmiinu man caa dund te am loo ca bàyyi. léegi nag ñu dem ci beneen warugar boo xam ne war na ku ñu bàyyee ab jirim. ku ñu bàyyee ab jirim war na ci yow nga defal ko li ñuy wax taminul maskan, maanaam nga wutal ko fu mu dëkk ak lu mu fay dundee ba muy man boppam. Yonent bi nee na man aawaa yatiman aw yatimayni summa sabara waxtasaba kuntu ana wa uwa fil jannati ka atayni. Yonent bi nee na koo xam ne kii denc maanaam tàppoo nga ab jirim wala ñaari jirim di muñ ca la ngay def ci ñoom ba ñu xëy doon ay mag ba man seen bopp, yow man xëy am ñooy leen di kër. bu ñuy wax nag al iwaaw jooju di tekki ak tàpp moo di nga boole ko seen njaboot emale leen ci ab dund ca nanga ko manee. waaye nag nee nañu jël ab jirim yóbbu ko ca orphelin ya xaw ma ñi di ko fa yar ay jàmbur di ko yar di yalwaani li ñu ko dundalee, loolu da koy xeebloo boppam ndax day gëm ne yalwaan lay dundee. waaye ab jirim li ci gën nga yar ko ci sa biir, yor ko mu nekk ki bokkam, ay doomi ndeem ay doomi baayam ay doomi bàjjenam ñi mu bokkal, su ko defee du am benn intention ci tuutal boppam ci ñuy ŋàbb naan xaw ma nu ko sax SOS disparu
waaw nangam nangam loolu mu bañ ko caa fekk. ba léegi yor gi nga xam ne moom la nit di yor ab jirim ba mu màgg itam am na lu ci Yonent bi wax nee na man xabada yatiman min bayni muslimina ila taamihi wa sharabihi adxalahu laahu jannata albatta ila an yamala zanban laa yuxfaru lahu. Yonent bi nee na ku yor ab jirim di ko dundal ba mu màgg ma dundal boppam moom loolu direct aljanna. ah xanaa nga def bàkkaar yoo xam ne nag yu ñu mënta baale la, muy nga am àq ci nit ñi nga bokkaale yàlla nga yooyu moom Yonent bi boolewu ko ca. alxuraan dafa fedd li am solo gi nga xam ne am na ko solo ab jirim boo xam ne daf laa jege ci ak mbokk yor ga nga koy yor war gam la war mooy dama waxoon ci njëlbéen gi rek falaaxta malaqabata wa ma draaka malaqabatu fakku raqabatin aw it'aamun fi yawmin si masqabatin yatiman saa maqraba aw miskinan za matraba. jirim bu la jege yor ga nga koy yor di ko dundal di ko wodd ci kaw ñàkkam ba muy man loolee li yàlla santaane te ñor koo def ca la bokk. ba léegi islaam dafa santaane boo yoreb jirim nga taxawee ko comme ndey, nga taxawee ko comme baay, nga taxawee ko comme maam, nga miinal ko sa bopp, nga wane ko ne wéetoo ndax maa ngi fi, nga xam ne du am problème ci xalaat ndey baay bu dee wala lu demee noonu. yooyu mooy yi nga xam ne Yonent bi santaane na ko, alxuraan santaane ko ci ab jirim mu di juróomeel ca dinkaane yi nga xam ne mu yàlla dinkaane ki suratu Nisaa aya fanweer ak juróom benn. léegi nag bu ñu dikkaatee ci tomb juróom benneel al ihsaanu ilal miskin la ñuy dikk te mooy rafetal nag ci way ñàkk yi.